leen ndax amoon na fi daana am de ndax ba mu amee yéena ko fekkee déedéet yaa wax nu dégg waxi tey nag ma tëggam sa joja ci raw mbokki académie sa wolof wala académie wolof bu WhatsApp tey de dañu ne léeb la ñoo ngi leen di nuyu kon nuyoo bu tedd te teg loxo bi ci nuyoo bi ci loxo jawriñ Cheikh Abdoul Khadir Kébé moom mi nga xam ne moo ñollu mu neex nag moo sos mbir te man ca dara yaatoog yaatu dënn ak yaatal tax mu ubbiku ne ñëpp ñëw leen waaye néewut ñëw leen dimbale ma néewut ñëw leen jàppale ma néewut ñëw leen defal ma jariñu dane kaay leen nu bokk defal sunu réew di nangoo bàyyi la mu xam di jël xam-xam ab keneen di ko doxe ku dul góor mënoo ko ku dëgguwul mënoo ko waaye fàttewuñu itam Cheikh Lo mi nga xam ne loxo bu set la ci dugge liggéey bu rafet bu ànd ak pas-pas waaye duñu fàtte mënuñoo tudd ñëpp waaye du ñàkk ñu tudd nag Wolof Njaay nee na ku lim juum ma ne déedéet ku lim desal bu bare waaye man lool duma tee lim ndax am na ko am na ñoñ am na koo xam ne boo ko yemaleeg ñëpp raxas nga ko wala xeeb nga ko di ci njëkke baara mi nga xam ne mënul ñàkk ci barab bi wax ju mu dugg ba sànni ca kàddoom bu amuloon xorom jarta jàpp jarta safoo bu ca noppee mu ñor ñépp bara yaa moom lii bu ñu fàtte ma loo yi nag bàyyi wuñ kenn rawatina Cheikh Lo ceddo bi xawma dama juum de rawatina Ousmane Lo ceddo bi waaye di ci fàttaliku ak a bégal ki nga xam ne moo di kaw ba nekk Italie te fàttewul boppam sàgganut yàccaayalut ngàccaayalut kooku mooy Cheikh Anne waaye duñu fàtte it ndeysaan ña foofee maa ngi cee am ab xarit ñu koy wax Mamadou Lay noo xaritoo woon noo àndandoo woon ca Mbàkke waaye ba tey duñu fàtte Njaaya Ndaw moom it ci la bokk
ak Malo yëpp bàyyiwul nag sunu sëriñ Cheikhouna Lo ak sama soppe waaw kooku nag moo di Malo nu ma ko waxee xam na ko bëgg kookee Lo ak bëgg kookee Guèye waaw fàttewuñ ko waaye sax sama sëriñ laay mujje di sama professeur di sama jarbaat di sama rak Souleymane Niang mbokki académie wolof bu WhatsApp noo ngi dellu si waat ci léeb bëgg a léeb woo xam ne ñaari xarit la woon yu xaritoo ci ndaw ci ngone bokk def seenu ndaw ci seenu dëkk miinante lool di bégalante di sàmmoonteeg ak xarit ba dara yàquwu ca ba ñu màgg ne lëng di magi jëmm ñu toog ba benn bis benn xarit bi daal di ne beneen bi mbër dama bëggoon waxtaan de mu ne ko mbaa jàmm mu ne ko jàmm la kay june bey nan demee ba ne ñu ne yaay àgg suuf ñu ko mbër lii di daawoo ko def mbaa jàmm gaawe ma mu ne ko jàmm la june bey fi mu ne de luy jot na dama bëgg a takk soxna jabar laa bëgg jabar mu ne waaw mu ne ko jaadu na de mu ne waaw mu ne ko dañ laa tànn lam yaay tànn mu ne ko tànn naa koo tànn mu ne ko jabar doomi nijaay diw yaa ngi ci yoon loolu mooy doom yi yëkk ak wàllu ndoxaan la yàggut labat ga yàggut takk ga yàggut ñu daal di sëy si ba mu sëy see ñu jëbal ko xëy laabaan mooy ndaw sa wàcc na ñu nekk foofu ay at wala ay weer am bu feeñut ñu tëddaat ba guddi waa ji xelam nekk ci dara mu njëlu xarit ba fëggu ko sa waay mbaa jàmm mu ne ko dama bëggoon nu waxtaanati mu ne ko ci lan mu ne ko sama xel daal daa am lum daj ndax loxo jotut ginnaaw te dëkk bii neexul a foraatoo te njël bis bu ne la ma bëggoon daal topp sama njël ba fu ko yàlla dogal fu tani fii ma mën faa foraatu dara ndax kër daal mi ngi may bëgg a jiital mu ne ko nooy def soxna si mu ne ko dama la koy dénk mu ne ko dee tegal suuf bu ko ñaar dégg mukk bu ko ñaar dégg mu ne ko xanaa doo sama xarit mu ne ko kay mu ne ko kon nag loo ciy bañ mu ne ko góor laa ni yow aw ma jabar samay waajur dem nañu samay rak tasaaroo man doo nga kër gi te seytaane daa bari doole te xarit kat ñaar dana ko yàq alal ak jigéen mu ne ko du sama digg ak yow man yaa ma gënal sama alal
yaa ma gënal sama jabar lu ci mën a xew du yow mën a dénk na ko topp na njëwam nu topp ko ba xam fan lay mujj